yàlla yole wërsëg moo koy joxe yal na yàlla jox leen wërsëg ba seen xol sedd guy waaye lu leen yàlla may bu leen ci fàtte seen waajur yi. nit bu bëggee ñàkk lim am ki ko tax a am lum am na ca am waaye ki la tax a am boo naree lekk lum amut yàlla xeeñ la ko. te ñu ci bëri ci ay ndaw buñ la mënalee dara bis buñ demee ba ami soxna ami doom rek tal seen bopp fàtte seen waajur yi. boo waxee mu ne maag paa bee xam doom laa am ak soxna comme moom bëri na. dee leen jokkoog seen waajur yi. doom ju nar a tekki nar a baax warul yeewu ngoon xëy yeewu subateel bay tëdd ci lalam dëkkul ak baayam te déggut ko. takat ñi ko fii def ñëpp seen soxna yaa ngi leen di dégg ku ci xëy xoo soxna si ne ko waaw ndékki ngeen loo ndékkee tey buñ demee éeri añ nga woo ko naka añ bi bu demee bay tëdd nga woo ko nga toog ñetti weer sa baay déggul la fooy amee lu baax lu muy nekk. dem nañ ba tey sax baay yu bari ak yaay yu bari buñ soxlaa doom ju am soxna te nekkut fi moo xam mi ngi ci réew mi moo xam mi ngi ndakaaru dafay jaaree yóbbante ba ca soxna sax ne ko ah waxal ma kat ni sa waa ji ne bu xootee dama koo soxla mu xootee muy wax ak soxna sa di wax ak soxna sa ba crédit bay bëgg a jeex mu ne ko paa bi kan mbaa mère bi ne dafa laa soxla mu ne ko jox ma ba mu ko koy jox la commencé na maanaam crédit baa ngi def teint ba mujj dagg du ko xooxaat. ñi ci ëpp tey li ñuy jokkook seen jabar yi moo ëpp li ñuy jokkook seen baay yi. yambara maanaam ragal sa jabar ba mënoo koo kii dafa bëri. bala ngaa xam góor gu faible rek mooy góor gu ñàkk personnalité ñàkk doxadi fu mu nekk jabaram koy karkaree wala muy toog di karkaree jabaram. te du xoo jabar te du xoo yaayam mukk du xoo baayam fooy amee lu baax. fonk leen seen waajur yi dee leen jokkook ñoom li ngeen di dugg nañ leen ci ñaanal bu mbir mi dëgëree ngeen ñaan loo leen ku ko def sa lépp yomb. waaye sa baay mi la tax a am boo naree am lu mu du am yàlla xeeñ la ko. dee leen ci bàyyi xel bu kenn tëddati yeewu bay tëdd déggoo sa baay baa nga dégg sa yaay. wala ngay dugg ci dara te fekk maanaam amoo ci seen ndigal waaye nekk fi rek yàlla moom kaw laa ubbi ci wërsëg rek ngay tiitaru da ngay mujj sax jël sa baay def ko surga di ko yónni. baay yu bari tamit ñàkk fayda xale yi dañoo tàng soxla sama doom ji boobu léegi mu may woo pour ma dem doxali ko nangam li ma xam dara tax boo amutoon dara nga saaga ko saaga yaayam. li may wax yëpp yéen a ngi koy dund ku ne gis na ko ñu fi bari yónni seen baay rek lañ fi ne. bàyyi tamit sawar ci lool ñëpp ñàkk fayda rek yow kilifteef gi la yàlla jox nga ñàkk fayda ba sa doom jël ko mbaa sa jabar jël ko fooy amee lu baax. kilifa yow la ko yàlla gàcc boo amee yaa ko moom boo ñàkkee yaa ko moom bu ko jox kenn téel ko sa bopp. waaye jël lépp bu ñu waxee nga ne xale yi daal léegi kenn mënul leen dara seen ndànga mi bopp lañ. xale yi ku leen mënalul dara ñi mënal la dara. mbaa ñu dugal la ci lu lay mënal dara te doo ca man dara. jël leen kilifteef dafa foor kenn du ko foye. yonentu ba muy lim ñay dem safara boole na ca góor ak yambar moom la tuddee rajulu duyóos mooy góor goo xam ne jabarama ko xilif góor goo xam ne doomam yaa ko xilif amul benn baat ci biir këram lu neex doomam ya neex na ko même bu neexut yàlla kooku fu muy xamee lu baax. sa kilifteef bu ko jaay bu ko tayle bu ko dénk kenn yoreel ko sa bopp. fii dañ fi daan xam baay yoo xam ne mbubb ya ñaari mbubb laa fa mu tilim waaye billaahi lum digle kenn du arrière. xëy am lépp fanweeri ponkal ku xëy nuyu ko fu ñuy xëy papa mu ne dem leen tool sangam. léegi daanaka jëwriñ ñi laccax rek foo dem ay laccax rek. ku xaw a man dara yaa ngi sa yëfi bopp rek. nit ñi yàkkamtee beru yàkkamtee maanaam man sa bopp yàkkamtee dund yow kenn. léegi-léeg nga juddoo ci kaw gi ñàkk fayda dem Ndakaaru bàyyi fi sa naw lay dem takk foofa jabar ba nga fa takkee jabar mu ne la ah d'accord mais nag man du ma dëkk ak sa parents yi. takk fa dara néew fi mais bul ñàkk fayda mu ne du ma dëkk ak say waajur
wutal ma appartement yow nga commencé daw say waajur te deexagoo ku ne gis na ko. nit du xeeb fi mu juddoo nit du xeeb cosaanam bu leen yàlla ubbee wërsëg lu ngeen mën a am ndakaaru bay ami kër njëkk leen a tabax fii kër yu baax bu ngeen amee xew yu mel nii dugal fa seeni gan yàlla na yéex ku fi dee ku la suul si am foo dugg waaye tabax ndakaaru ay kër yu rafet a rafet yow néeg bu baax sax amoo ko sañ ci maamut boo lëggee nga dee ñi lay suul ñi la suuloon bu ñëwee sax duñ am fu ñu teg bool yi pour mën a lekk loolu gàcce gu rëy la. suuf si njëkk a taawu sa bopp bi bu ko xamaleeg benn suuf xemut ak benn rawatina mu njëkk a taawu sa bopp bi nga dee mu nar a njëkk mu nar a mujj taawu sa bopp bi bu ko xamaleeg fenn ci la yonent bi yaroon boppam ci la yaroon ay sahabaam foog ko cosaanam keroog bañ ko génnee mu am juróom fukki at ak juróom ci dëkk bu mu juddoo ay maamam sanc ko dafa jooy ba ronqañee sottee ko ki dënd ba mu ne yow yàlla dëkk bii moom laa gën a sopp ci dëkk yi ndax fi laa juddoo tey nag ñi ngi may génnee yàlla nga ma yóbbu ke dëkk bi nga gën a bëgg ba mu wooyee waa saaba yi ci fatxu màkka bëgg giñ bëgg seen cosaan bañ demee ba jub dëkk ba dañoo tibb ke suuf sa di ko fóon ngir bëgg sa cosaan war na sax boo rombee kër ma jibal rek romb tool yi daan sa baay di bay ak maanaam nga fàttaliku lu bari rek jël suuf sa tibb ca ne suuf si yàgg naa cee dox ak tànki neen suuf si yàgg nañ ma fee dogal may bay waaye dem rek juddoo fenn rek yàlla man la gan feneen nga fàtte mel ni bokkatoo kenn te billaahi ku fi ñàkk dellu say bokk ku tële dellu say bokk ku feebar ni nga dellu say bokk dellu goo xam ne nag delloo gàcce la ñu ko ñëpp daw wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.